asalaamaaleykum tey nag ñu ngi leen di indil mooy exercice mu ngeen xamante ni mooy taraakibu naxwiya mu ne tabaadali suaala wal jawaaba maa zamilika kama fi lmisaal misaalu l awal taalibu l awalu lan la wax nee na kam saatan taamalu fi l yawmi kam saatan taamalu fi l yawmi mooy ñaata waxtu ñaata heure ngay liggéey si journée bi boo bëggee laaj nit ki ñaata heure lay liggéey si journée bi da nga naan ko kam saatan taamalu fi l yawmi ñaata waxtu ñaata heure ngay liggéey ci journée bi kam saatan taamalu fil yawmi léegi mu daal di koy tontu mu ne ko amalu samaani saatin fil yawmi amalu mooy maa ngi liggéey samaani saatin mooy 8 heures de temps fil yawmi ci journée bi maa ngi ci liggéey 8 heures de temps kam saatan taamalu fil yawmi amalu samaani saatin fil yawmi léegi nag yu si des yéen a koy def exercice yooyu yéen a koy def photo bu njëkk bi mu ngi nii yow yaa xool ban waxtu la bii nga xool ban waxtu la bii nga xool ban waxtu la bii nga xool ban waxtu la nga daal di si tontu nga posé question léegi posé naa la question boobu kam saatan taamalu fil yawmi si photo bu njëkk bi kam saatan taamalu fil yawmi nga daal di may tontu waaw kam saatan taamalu fil yawmi nga daal di may tontu yow yaa xool ban heure moo jot fii gis nga boo xoolee 3 heures moo jot boo xoolee 3 heures la. voilà 3 heures de temps boo bëggee wax ne 3 heures de temps ngay liggéey si journée bi nan lañ koy waxee si arab fii boo bëggee wax ne 4 heures de temps ngay liggéey si journée bi nan lañ koy waxee voilà kam saatan taamalu fil yawmi posé waat naa la question bi kam saatan taamalu fil yawmi nga ne ma yaa ngi liggéey 4 heures de temps voilà fii nga ne ma yaa ngi liggéey 5 heures de temps kam saatan taamalu fil yawmi léegi tontu ma nga ne ma yaa ngi liggéey 4 heures de temps si journée bi nan lañ ko 5 heures de temps si journée bi léegi nan lañ koy waxee si arab nag ma tontu fii 6 heures de temps kam saatan taamalu fil yawmi foofu tamit nga tontu ma nga ne yaa ngi liggéey 6 heures de temps si journée bi voilà noonu la koy jàppee 6 heures de temps fii 7 heures de temps 8 heures de temps 9 heures de temps ak 10 heures de temps léegi yow yaay xool réponse yooyu da nga koy bind si commentaire yi ñu xool léegi posé naa la question bi kam saatan taamalu fil yawmi gis nga kam saatan taamalu fil yawmi léegi question bu njëkk bi yow yaa si tontu 3 heures de temps 4 heures de temps yaa ngi liggéey 5 heures de temps yaa ngi liggéey si journée bi 6 heures de temps wala yaa ngi liggéey si journée bi 7 heures de temps yaa ngi liggéey si journée bi 8 heures de temps 9 heures de temps 10 heures de temps yow yaay xool léegi nag nga wax ma nan boo bëgg wax ne man maa ngi liggéey si journée bi 3 heures de temps nan lañ ko waxee si arab ak 5 heures de temps nan lañ ko waxee si arab nga bind ko si commentaire yi kon loolu mooy exercice yi kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah